الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه ضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه سكر يدافع النقم. kon defe naa yooyu mooy ëpp solo ci àttey koor léegi nag ñu ñëw ci dog ak koor. xam nga koor moom li ko yàq mooy bàyyi kenn ca ponk yi jiitu woon rek wala charte yi wala farata yi jiitu woon. mooy nit ki bu wooree tere nañ ko muy lekk, bu lekkee ak kooram yàqu na. nit ki bu wooree tere nañ ko muy naan, bu naanee ak kooram yàqu. nit ki bu wooree tere nañ ko muy joteeg soxnaam, bu joteeg soxnaam kooram yàqu na. nit ki jigéen gi nga xam dafa woor it ci bëccëgu weeru koor gi dereeti règle génn ci moom wala dereeti wasin, kooku kooram yàqu na. ki nga xamante ni daa àndoon akum xelam dem ba ci bëccëgu koor gi mu daal di am ak wéra di xel gaar ko, wala boog mu daal di xam, ak kooram yàqu na. ki nga xamante ni daa nekkoon ci lislaam dem ba ci diggu koor gi mu daal ni man génn naa ci lislaam, wala iyaadu billah mooy li ñuy wax tub bi génn ci diine, kooku ak kooram yàqu na. kon yooyu mooy yi gën a fës ci yi nga xam ne da yàqu koor. léegi nag koo xamante ni ak kooram dafa yàqu, dafa am ay détails. dafa am koo xam ne day fay dongu, am koo xamante ni day fay ba noppi boole ca kafaara. kon képp koo xam ne dog na ci biir weeru koor te la tax mu dog mooy dafa am ngànt daal di dog, kooku day fay kese. dafa am ngàntu loo xam ne sariya jàppe na ko ngànt, kooku day fay kese. amma koo xamante ni nag dafa dog te la tax mu dog mooy ak reewande ak ñàkk worma koor gi, kooku maanaam li ma jublu ci loolu mooy koo xam ne amul ngànt lu tax ñuy wax nga xam wala boog lam jàppee ngànt sariya jàppee ko ngànt, kooku maanaam day fay ba noppi day kafaara. fay nag mooy bis ba nga dogal wala bis ya nga dogal nga fay ko moom dong. kafaara nag moom da ngay fay ba noppi am loo ca dolliwaat, dinañ ko leeral insha allahu taala, wala boog ma leeral ko léegi nii. kafaara ci ñetti mbir lay amee. mooy da ngay leel juróom-benni fukki miskin bu nekk nga jox ko ab mudd. miskin bu nekk nga jox ko ab mudd nag nee nañ mooy maanaam ab ñàkk wala ab tibb boo xamante ni maanaam ñaari loxo yi ku digg doomu daal lu fees ñaari loxo yi ku digg doomu ñaari loxo yi ku digg doomu, loolu la ñuy tuddee mudd. kon da ngay woo juróom-benn fukki miskin 60 miskin, kenn ku ci nekk nga jox ko lu tolloog lu fees ñaari loxo yi ki nga xamante ni mooy ku ay loxoom digg doomu. ca la ëpp ca la ñuy dundee nga koy génne. bu dee suñ dëkk bi nga ne ceeb wala pepp, dégg nga. bu kooku benn xeet la ci xeet yi ñu kafaara. bokk na ci ñaareel xeet bi mooy woor ñaari weer yoo xamante ni day toftaloo. saa soo ci dogee te tay ko nag da ngay tàmbaliwaat koor gi moom. waaw tàmbaliwaat fas yéene koo toftalewaat. ba ca topp nag mooy goreel ab jaam boo xam ne bu gëm yàlla la te amut benn sikk ci sikk yi nga xam ne mooy sikkal ak goreel ab jaam, moo xam góor la moo xam jigéen la. kon yooyu mooy ñetti xeet yi nga xam ne moo lañu kafaara. nga bàyyi xel na nag benn bi moom daanaka amatut, muy goreel ab jaam. kon ñaari rek moo fi des, mooy leel juróom-benn fukki miskin wala woor ñaari weer yoo xamante ni day toftaloo. léegi nag ñu ñëw ci yi nga xamante ni fay dong lay waral mais du waral kafaara. après ñu indi ci yi nga xamante ni day waral fay ak kafaara. yi nga xam ne fay dong lay waral mooy koo xamante ni dafa dog ci weeru koor gi ngir ak jamuc, koo xam daa juum. képp koo xam da ngaa juum daal di dog ci weeru koor gi, kooku da ngay fay ci ngir Imam Malik. maanaam boo toogee ba ci bëccëg weeru koor nit romb la yor ab potum ndox nga xaw a mar rek def yëfi njóobeen daal ne ko alma pot bi mu jox la nga di naan daal ni ci man de fàtte woon naa ne damaa woor. kooku ci ngir Imam Malik da ngay continuer, doo sañ a dog de, doo fa nekk di continuer di lekk nga naan de, da ngay continuer sa koor ngir wormaal weeru koor gi ba dog jot ngaa di ndogu. waaye nag bis boobu moom bu doon bis altine la, bis boobu da nga koy fay. dama joxe misaal bis bu altine, waaye nekkul ne bis bu altine, waaye maanaam jëmmi bis boobu da nga koy fayaat daal. ak bis bu maa doon da nga koy fayaat, waaye moom da nga koy fay moom kese. naka noonu it koo xamante ni maanaa da doon gàllaxndiku ci misaal, wala mu doon jàpp daal ba àgg ci gàllaxndiku fa ndox mu rëcc daal dugg ci biir pot gi, kooku it day fay kese waaye du ca boole kafaara.
naka noonu it koo xamante ni daa dog te it maanaa la tax mu dog mooy daa jaawale maanaam ci biir weeru koor la nekk xëy jàpp ne moom fàtte ne mi ngi ci weeru koor jàpp ne mi ngi ci saxbaan daal sorewut ak kële kooku it jàpp ne mi ngi ci biir weeru saxbaan mu daal dog kooku it day fay rek waaye du kafaara koo xam ne dañ ko forcé itam ci mu dog wala boog forcé wuñ ko ci mu dog waaye dañ ko forcé ci defloo ko loo xamante ni day dogloo kooku it day fay rek waaye du kafaara naka noonu it koo xam ne da doon tukki tukki boo xam ne matut tukki wàññi waaw nga xam ne ci misaal daa jóge Tuubaa dem Njaareem jàpp ne ku tukki rek moom ak tukki ba nu mu mën a demee rek da ngay daal di wàññi da ngay daal da ngay wàññi julli te it da ngay daal di mën ngaa dog ak koor mu daal di dog kooku day fay kese day fay kese waaye du kafaara ndax moom li mu def taawil la boo xamante ni maanaam am wéer na ko ci dara dal wéer na ko ci dara donte la mu ko wéer dëgërul lool koo xam ne it maanaa daa looju ba wàcc waaye nag wan naatu ca dara te wan naatu ca dara daa looju ba wàcc te wan naatu ca dara kooku day fay dong waaye du kafaara noonu la ko ngir mi di jàngale dégg nga koo xam ne it dafa xëye jana ba jàpp ne xëye jana ba day taxa dog mu jàpp ne ak kooram yàqu na mu daal di dog ngir ak ñàkk xam kooku it bu ñu ko xamalee boobaa day fay bis boobu rek waaye du kafaara yi nga xamante ni day waral fay ak kafaara nag mooy yéeme bëgg wax koo xam ne daal daa lekk wala mu naan wala mu joteeg soxnaan ci bëccëgu weeru koor te tey ko kooku moom day fay day kafaara moom day fay day kafaara koo xam ne it maanaa mani yu dafa génne ci moom moo xam xalaata ko génne moo xam dafa jotee soxna wala lu ko mën a génne rek kooku maanaa day fay te day kafaara naka noonu koo xamante ni daa woor ba ca digg ba mu ne man de koor gi sax moom daa métti bàyyi naa génn naa ci mooy yàq yéeneem kooku wala nit romb ko mu ne al ma xutba ma di fas yéene dog sax man maanaam saa soo yéenee dog daal ci biir bëccëgu weeru koor gi sa koor yàqu na te da ngay fay da ngay kafaar waaw rafdu salaati nu ko boroom xam-xam waxee woon dafa woon rafdul wudui was salaati was siyaam yafsudu fil asnaa ila baxda tamaam koor ak julli ak jàpp moom saa soo ko yéenee yàq ci biir jamono bi nga koy def rek yàqu na waaye nag bés boo ci xasee ba génn mënatoo koo yàq masalan tey man koor ga ma waroon daaw mun ma toog fii daal ne sama koor googu bëgg naa mu yàqu déedéet mënatuma koo yàq jeex na dégg nga kon ki nga xamante ni daa wàccu waaye wàccu gi nag moom dafa looju maanaam moo ko bëgg a génne wàccu mi ba noppi wan naat ko xam nga kële jàll woon moom moo ko bëgg a génne ko waaye wan naatu ko kii nag moom moo ko bëgg a génne ko ba noppi wan na ko kooku ak kooram yàqu na te day kafaara kon daal yooyu mooy yi nga xamante ni moo ci gën a fés xanaa li ñu jeexale tomb bi rek mooy weeru koor bokk na ci liñ ci bëgg lool mooy naafila yooyu ñuy def ngir ab xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko muy xemmem lool ci wàllum taxawee naafila weeru koor muy man qaama ramadaan iman wa ihtisaaban xufira lahu ma taqaddama min danbi képp koo xam ne woor na weeru ramadaan te gëm yàlla ak sàkku tuyaab moo tax mu woor ko yàlla jégal ko la jiitu woon ci ay bàkkaaram muy ay bàkkaar yu ndawam la ko boroom xam-xam yi firee waaye nañ bàkkaar yu mag yi moom la koy far di ko teggi lay tax yàlla baal la ko daal mu nga tub ko tub gu sell wala yàlla jékki-jékki jéggal la ko ba mu des bokkaale moom faaw nga tub ko kon naafila yooyu lu mat a fonk la ndax xadis boobu ñaar ba it yonent sallallahu alayhi wasallam soññee na ci noonu comme niñ ko gisee moom nag ci bëgg nañ ñu di ko defee ci jàkka yi bëgg nañ ñu di ko defee ci jàkka yi ànd ak ne nag bu fekkee ne yow boo demul ci jàkka ja teewul am na ñu ko fay defee nga defee ko sa biir kër it lu ñu sopp la waaw kon daal mi ngi noonu hasa wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain nastaghfirullah wa natubu ilayhi
الحمد لله الذي تولنا ولم يكلنا لسواه الضمنا نحمده عمدا يكافئ النعم ساحبه سكر يدافع النقم